c'est que olof Njaay dañuy ku gis neen di nga ne neneen gi maanaam dafa am benn xale bu jigéen boo xamante si maanaam dama doon génn ak moom damaa yor soxna si ma yor maanaam toolub diggante mais nag li ma si bëggoon dëgg awuma ko si woon ba tax ma ne naa dugg si ñaareel bi mu demee kees ba yàlla def mu am doom ma dem génte ka ba pare xale bu jigéen bi nga xam ne maanaam moom daa doon génnal nanu àndandoo dem Kaolack sa biir bokk suñ ma la dem may ñu may ma la moom xale bu jigéen bi woo ma téléphone yaayam tamit woo ma téléphone ni dañ kaa kidnappé su ma ndaw si woowee téléphone may waxanteeg moom affaire bi xaw a lu sama côté mais nag ma ne kon amul problème jékki-jékki jamit ak si suñu kaw yaayam ni ma xale bi ñëwoon bi ma demee Kaolack waxtaan ak ay bokkam ni ma bu subaa jàmm boo demee na nga yebal ay kilifa ñu may la soxla samay kilifa fan ni ma teer dalal tuuti te si biir kii bi si biir koor gi xale bu jigéen bi am na lu ma wax ni ma man de dafa am benn xale bu jigéen boo xam te moo dendeeg moom kër mais dañ kaa maye si kaw ëmb bu fekkente ni yàlla def na bëggante na ak waa ji bëggante na ak moom léegi da may nañ ko si kaw ëmb kay nanu ànd te yàlla tax su yàlla defee mu am doom ñu joxaat ko waa ji loolu moo gën a rafet ndekete affaire boobu mu doon wax noonu ndekete moom maanaam diiran bu ñuy wax loolu yëpp ndekete dafa ëmb bi ñu waree ba pare ñu may ma ko 2 jours 3e jour ba magam bu jigéen woo ma ni ma diw ma ne ko mu ne ma yow de diw dafa ëmb ma ne ko dafa ëmb mu ne ma wax ma ne ko waa léegi ma waxtaanee yaayam ni ma man de man ak yow ñoo si yam kër gi sax dama ko ni woon da koy génn ma ne ko déet meer mu ne ma ne ko bu ko génne kër gi ndax sa doom la ndax boo ko defee rek day ñaaw naa hôpital sax waaye weer ak fukki fan lay am la war a am ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko loolu dina yombal sàngi sutura léegi dinaa la yónni 2 junni nga jëndal ko si saak paasal ko si mu ñëw ñu sànq ko sutura ba keroog yàlla di def muy dugg weeram bu duggee weeram man lépp lu ma si man sama kimtu lay kattan dinaa ko def bu ko yàlla mayee boppam bu boobaa ñu ñëw tudd ko ñëw dugalaat tas sëy bi takkaat ko si biiram néeg ñëw dugalaat ko si këram mu ñëw toog sëy yaay ji tamit daal ni ma waaw bi mu ko jëndalee bi saak paasal ko mu ñëw 3 fan la fi am sama jabar commencé ma indil ay problème yu rëy yu métti ba mujj gi moom ma dugal ko si néeg jëndal ko matelas tegal ko fa fekk avant matelas boobu sax si matelas bu màgget laa daan tëdd ak moom mais sama néeg jabar ak sama néeg aaw bi mu daan tëdd sama néeg yaay moom ñaareel mu daan tëdd sama néeg yaay mu am benn problème bu ndaw bu mu am ak ñaareel aaw bi daal di génn kër gi dem delluwaat Kaolack ma waxtaanaat ak yaayam ba mu dellusiwaat si kër gi bi mu dellusiwaatee jour bi mu waree ñëw si kër gi jour boobu noonu si la sama aaw bi gàddu ay bagages am génn kër gi ma daal di jël sama jabar dugal si biiram néeg sama beneen néeg bi si des sama néeg rak bi kee demee ma jënd am matelas 10 junni ak ñett tegal ka ak ab tappeem ak yëppam te xam naa ni yow mi ëmbaloo ko parce que diggante bi la fu mayee ak léegi ëmb waru fee mën a gaawee ma ñu waxaat tax ne si loolu ba pare ñu ne ma faaw dina delluwaat Kaolack ba yàlla def mu am doom bu ma amee doom ñu joxaat la ko ñoo yónnee fa ñu joxaat la ko mooy mu wax loolu sama mag boobu wax loolu ba pare bu mu waxee loolu ba pare dama yaay mu ne ma ni ko teem moo toog fii si sa néeg bi mu bañ a dem Kaolack sama yaay ni ma loolu wax dëgg maam yàlla mën la nekk parce que mënuloo diggante moom ay tànk ma daal di koy bàyyi mu dem asamaan set ma jox ko 10 000 ma dem jëndal ko ay yére jëndal ko mees léppam yére mees parfum bi yëpp si cantine bu nekk fii daal di koy jox 10 000 francs di ko paas nga dem saa yu waree dem rendez-vous ma envoyé ko 5 000 francs pour mu dem rendez-vous saa yu waree dem rendez-vous saa yu waree jënd ordonnance saa yu waree dikki ma envoyé ko xaalis pour mu def ay problème am affaire am yu ndaw quoi bi mu demee ba yàlla def mu am magam ju jigéen may waxtaan ak mag ju jigéen ji parce que ak mag ju jigéen ji yëkkatiwaat téléphone bi jox ma tantam ni ma yow indil ko ay bagaasam kenn soxlaatu la Fatou moom bi ngeen ma koy may sëg caaga ngeen ma ko may parce que ba ngeen ma koy may da ngeen kaa fekk mu ëmb kon jour bu ngeen sentiree ni daa ëmb rek jour boobu la l'islam ason sëy bi man ngeen jox ma ko ma di ko sangu sutur di ko sama biir kër di ko sangu sutur si xumaag moom dara kon ak nga mënti demee su demee ba am doom
su ma defee sama alal si moom ba pare ba mu dem ba am doom war ngeen maa mën a delloowaat sama jabar te sama alal ji ma def si moom mais man nan lay yëkkati sama alal def ko si moom ba pare ñu lekk sama alal si noonu sëy boo xamante si dañ kaa takk si ñetti fan saat ka ñetti fan lañ ko takk ni mu daa ëmb sëy ba tas na mais kon man sama alal ji ma def si moom kon dama koy ñàkk 280 000 li ma def si moom si li ma daan jënd ay yére li ma daan fay ordonnance li ma daan jënd takkaay yooyu yëpp def ko si moom mat na loolu waaw mais léegi ñu lekkal ma ko ba pare tas sama kër loolu fan lañ ko teg ana fan lañ ko teg ñette na ma trom nag te sama alal jooju ma def si moom ma ka baal ba keroog muy sangoo suuf moom ak ay bokkam moom ak yaayam sama alal jooju ak ji ma yaayam yore la ma ka baal ba keroog muy sangoo suuf 280 000 def naa ko si moom mais du ma ka baal mukk mayu ma ka di mayu ma ka te du ma ka may ba keroog muy sangoo suuf